xam nga doomu aadama yàlla daf ko defal lii nuy tuddee làmmiñ mu tuuti lool dangereux lool nag lu mën a toj àddina làmmiñ mën a tukkal àddina làmmiñ mën a yenu nit ba dugal ko ci paxu safara yi imam Ghazali yu nee na dararul kalaami alladi yaqa'u fi l udni ashaddu min darari taami alladi fi l batni imam Ghazali yi nee na pour nga xam dangereux wax nee na lorug wax maanaam nga lor nit ci kàddu moo gën a garaaw lorug ñam woo xam ne ku ko lekk sa biir di metti nee na lekk ñam wuy lor moo gën a oyof kàddu guy lor parce que nee na nit bu lekkee ñam wuy lor mu mettil biiram lu mu yàgg-yàgg dina ko kabine ñam wa génn mu pare ca bare na ku biir bu metti dab ci dundam léegi fàtte na ko bare na ku biir buy daw mësoon a dab ci dundam ndax dafa lekk lu lekkwul heure bii fàtte na ko bu weesoo rek nga fàtte ko ndax day génn ci yow ba jeex tàkk mais nee na kàddu guy lor nee na du dañ giiru dund maanaam nit bu la jamee kàddu gu la lor ci xol nee na durant sa giiru dund kàddu googu du dañ bu nee diw nangam la gis nga nangam jooju baat bi xas na ba génn kenn mënu koo delloowaat loolu la wolof di wax ne kàddu bal la bu xasee tàkk kenn mënu ko delloowaat moo tax nee na ñu war a moytu kàddu ni mu mënee lor luqmaanul xakim jiiñ nañ ko sax ne yonent la waaye xakim bu mag la sunu boroom a sol ci moom xam-xam luqmaan dafa xëy bés ne ko reyal nu gàtt bii nga andil ñu ci ñaari cër yi gën a bon ñu dem yeewi gàtt bi ñëw tëral ko rendi ko fees gàtt bi dagg làmmiñ wi dagg xol bi andil ko tegal ko ko ci palaat mu xaaraat ba suba mu woowaat ko mu ñëw mu joxaat ko beneen gàtt ne ko rendil nu gàtt bi te nga andil ñu ci moom ñaari cër yi gën a baax mu rendiwaat gàtt bi fees ko dagg làmmiñ wa ak xol ba andilaat ko ne ko ñaari yee ci gën a baax mu ne ko déet leeralal na ñaar yi gën a bon démb mooy yi gën a baax tey mu ne ko loolu nan la mën a nekke mu ne ko parce que ñaar yii mooy li gën ci doomu aadama su dee baax nañu nee na xol bu baax làmmiñ wu baax moo gën ci cër yi nit yor yépp bu dee baax nañu rek nit ki léppam day baax nit bu xolam bi setee xol bi rafet yiw sell set làmmiñ wa set yiw sell du ca wax mukk lu ñaaw xol ba du ca ëmb mukk lu bon nee na jëmm jël léppay baax mu ne ko loolu dëgg la mu ne ko waaye mooy li gën a bon ci nit mooy làmmiñ ak xol nee na xol bu xasee bon ci nit làmmiñ wa bon nit que léppay bon ci moom parce que itam xol ba dootul ëmb yiw dootu ëmb lu baax dootu yéene lu baax dootu bëgg sax lu baax làmmiñ wa itam bon du wax mukk lu baax lu bon rek lay wax mu ne jëmm jël léppay mujj bon kon ñaar yii lu mat a bàyyi xel boobu lim leen doon jàngal mooy na ngeen def attention ci ñaar yi mooy bi ci biti ak bii ci biir muy xol ak làmmiñ xakim bi wax ne min xatari lisaani jaalahu llahu alayhi baabayni al asnaan wa shafatayn mu ne est-ce que xam nga ne dangereux gi làmmiñ dangereux moom làmmiñ moo tax yàlla utal ko ñaari bunt wala boog ñaari baaraas defal ñu ay bëñ ba noppi jëlaat ay tuñ muuraat nee na jàppal ne bëñ yi mooy giri bi nee na làmmiñ dañ ko giri doxale ay bëñ ci diggante mboolem cër yi nga am yépp nag làmmiñ dong leen ci tëj jël ay bëñ rangale ci kanamam jëlaat am tuñ muuraat ko ngir kenn du ko gis
nee na loolu dara taxul ñu war ci jàng li tax yàlla def ko mooy daf ñuy wan dangerosité gi nekk ci aw làmmiñ sallallahu alayhi wa sallam nee na bu cër yëpp xëyee dañuy muslu ci làmmiñ ne ko ñun ñëpp ngi ci jàmm fii ak yaa ngi wax jàmm soo wàccee jàmm ñun ñëpp kenn amatul jàmm nee na ku fekk sa làmmiñ yàlla suturaal la sa awra bare waay na bu nit weeroo ay waxama ko weer dañ doon tooñee dof ba dañu xëy di dem ngénte ba ko ci kër gi kenn tàgguwu parce que ñun aada boobu la ñu am dof kenn du ko boole ci dara mu ne fu ngeen jëm ñu ne ko ngénte mu ne ngeen bàyyi ma fi ñu ne ko toogal ci kër gi yow loo fay def mu ne waa dem leen bu ngeen demee ma taal kër gi ñu ne déet loolu ëpp naa def nu ñuy def ñu ne nañ ko yóbbaale mu ne dematuma ñu ne ko déet di nga dem moom kër gi moom duñ la fi bàyyi nga koy taal ñu forcé ko di nga dem mu ne déw mu ñu ne ko di nga dem mu ne nañ dem bu demee ma rey liir bi ñu ne kon nañ ko fi bàyyi mu ne bu ngeen ma fi bàyyee ma taal kër gi ñu toog xamuñu ni ñuy def ñu mujj tekki seeni bagage toog mu toog lu yàgg ne waaw lu ngeen di toog lan la ñu ne ko comme mënuñu dem da ngay taal kër gi te buñ la yóbboo nga def fa sa yëfi dof ba rey fa xale ba ñu fa toog ñun ñëpp rek benn yoon mu ree ne leen yéenay dof mun leen maa yeew maanaam dof bi moo mujj naa nit ñi yéen ay dof ngeen parce que mënoon ngeen maa yeew ngeen dem ñu ne moo ne dof bi wax na dëgg de daal di ko jàpp yeew ko ci garab gi ba mu dëgër dem seen yoon jant bi di dox ba naaj wi fekk ka fa di ko lakk ba mu ñàkk tooy xepp waaye di dox ba yegg si ci moom ne ko waaye yow lii lan la lu la def nii mu ne ko wax lu ëpp waaw làmmiñ a ngi noonu bare waay na bu nit ki loroo moo ko lor wax lu ëpp képp moo ma fi bàyyi ndax moo wax ba wax li koy lor ñu ne ko waaw kay moo tax làmmiñ bare waay na bu nit nekk ci fitna làmmiñ ma ko ci dugal